xam ne mooy impôt locaux en tant que tel nga xam ne assemblée koy voté am les taxes locales nga xam ne conseil bi mooy délibéré loolu moo ñu dese ak li ñu bëgg ci ay outils yu mel ni métaverse yu demee noonu lañ ci war a mën a am moo tax ma lancé waat un appel aux Ziguinchorois li ñuy laaj bëriwul il faut que ñun ñëpp ñu am culture boobu désormais tubaab yi boo fa demee ñëppay fay impôt japonais yi boo fa demee ñëppay fay impôt allemand yi boo fa demee ñëppay fay impôt parce que li tubaab yi defaree seen dëkk bu ñu foog ni ci asamaan si lay daanoo de ci impôt bi tubaab yi di fay moom la ñuy defaree seen dëkk il n'y a que l'Africain qui pense que mun nañu defar dëkkam te moom bu ci contribuer c'est pas possible même xaalis bi ñu ñuy leb fan la lebal fan la jóge bu ñu France lebalee wala Allemagne lebal ñu mais c'est le contribuable français ou allemand moom moo joxe impôt ñu daj ko seen budget seet lan lañ ciy lebal nit moo tax boo ñu xoolaat suñu bopp te nangu ni kenn mësul développé am réew te waa réew ma dafa dugal ñu seen loxo suñu quartier yi suñu bëggee def dara dañuy wax ñëpp nañu cotiser suñu daayira yi wala suñu paroisse yi suñu bëggee def dara dañ naan na ñëpp cotiser suñu village yi bu ñu bëggee def dara dañ naan na ñëpp cotiser mais suñu communes yi ak suñu état yi bu ñu bëggee def dara ñëpp jàpp ni président de la république wala maire moo ko war a def mu mel ni moom dafa am benn robinet rek boo xam day ubbi rek géej gi sottee ko mu ñëw def et c'est pourquoi nous disons aux Ziguinchorois ñun duñu leen laaj bu métti commencé naa l'audit maag le RPM de lépp loo xam ne fekk nañ ko fi ci délibération bu jëm ci wàllu impôt lépp loo xam ne jàpp nañ ni xaw naa yu kawe dinañ ko wàññi lépp li nga xam ne jàpp nañ dafa suufee dañ ko yokk parce que le meilleur impôt mooy bi nga xam ne yem na nit ñi attan nañ ko te ñëpp bokk fay ko impôt bu cher mais une petite minorité ñoo koy fay loolu c'est pas une bonne imposition un bon système d'imposition loolu nañ ci liggéey mais li ñuy laaj Ziguinchor waay ku ñu ci ne yow sa kër war naa fay 200 000 même soo koy fay en 10 versements nga dem jël sa moratoire weer wu ne nga dem fay sa 20 000 francs loolu xanaa nit ñi war nañ koo mën lañ leen di garantir ñun mooy dërëm boo xam ne joxe nañ ko pour ñu defar dëkk bi dërëm laa la wax ma la 100 francs wax ma la dërëm bu fi dugg ci dëkk bi lay dem ça n'enrichira jamais un homme politique ou un fonctionnaire de la mairie loolu du musa am yii nag la ñu ne woon ci 48 heures yi dañ ci waxtaan remercier sénégalais yi ci jàpp yépp parce que nag bëri nañu ci jàpp defal ñu lu rëy te duñu Ziguinchor waa moo tax ma ne waa Ziguinchor nit ñi ñoo gën a bëgg Ziguinchor ndax ki lay jàppale pour nga am camion benn à ordure bi ngay andi fii te moom mu nga dëkk feneen ak feneen ak feneen kooku bëgg Ousmane Sonko yaakaar ci projet bi ñu am pour le Sénégal ak bëgg Ziguinchor moo tax mu def ko kon su ñu nee Ziguinchor waa bi nit joxe na million pour Ziguinchor te du waa Ziguinchor yow waa Ziguinchor su ñu la nee joxeel quelques milliers de francs daal ko mën a joxe et c'est pourquoi maa ngi gërëm tous ceux qui nous ont aidés et qui continuent à nous aider di wax tamit ni ñu ngi encourager les Ziguinchor waa surtout les jeunes wax naa ko démb demain on va faire une démonstration ci un jeune Ziguinchor boo xam ne dafa dem toog réfléchir inventé loo xam ne pour le moment yéegaguma ni am na feneen ci àdduna mooy machine boo xam ne day bale yoon yi di jël suuf si te lépp ci solaire lay doxe exemple yooyu lañu war a joxe au Sénégal ñooñu dañ leen war a jàppale encourager leen pousse leen parce que tey su chinois tollee fu mu ñu mun a jaayee li mu ñuy jaay su coréen tollee fu mu ñu mun a jaayee portable bi Samsung bi su américain français et cetera c'est à partir de ça mooy libérer les initiatives nit ñi di xalaat di créer di inventer loolu mooy doxal société loolu mooy yóbbu nit ñi vers le progrès donc lii laa bëggoon wax ci introduction la ca des